yow alquran xam naa sa waaja wii naa jàmbaar ja dëkke woon durus la dem naa rajim bismillahi rahmani rahim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun barke borom Tuuba. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax ci bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne moo ñu tax a dajale muy ñaan at fàttaliku jàmbaar ja Serigne Mor Abdou Ndiaye borom ñetti ngërëm yi. loolu nag buñ ko waxee mooy Serigne Mor Abdou Ndiaye Seexul Xaddim da koo gërëm sëñ Modou Moustapha gërëm ko sëñ Mbàkke mën na gërëm ko muy mooy Abdou Ndiaye borom ñetti ngërëm yi. am suñ gan gu baax goo xam ne mu ngi jógee fii ba Touba Cheikh Ibrahima Diagne mu ñëw ci bis bi nga xam ne dañ ciy fàttaliku jàmbaar muy Serigne Mor Abdou Ndiaye ñu ko ciy laaj ba xam ban yëg-yëg la am ci bis bi ak ban jeexantal la bis bi def ci moom ba mu dox mu dagg ay yitteem jóge Touba ba fii ñëw ngir fekk ci bis bi kon sëñ Ibrahima Diagne bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Khadim ñu ngi lay fay nuyoo di fay mbooleem nuyoo ñi fi teew ñëpp di sant bu baax a baax teew bi nga xamante ni saa borom dogal nañu teew ko fi te lépp rek jubluwaay jeeg lépp rek di ak cant ci joy ko jëmale ko ci mbooleem ñi waral sama teewaay fii bu mel ni ki Serigne Khadim Serigne Abdou Serigne Baye Serigne Mbacke Ndiaye mi nga xamante ne ni yàlla dogal na mooy xalifa tey ci kër gi ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziar di nuyoo ko ziar mbooleem ay rakam yi ñu fi fekk ak taalibe yeeg ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar Sëñ Xaadim teewaay bi rek mooy fii dafa nekk pàkk bu barkeel bu ñuy nangoo ñaan loolu xëy na Serigne Mor Ndiaye yàlla dogal na xamante bi saa borom dogalut mu am waaye nag ñenn ci ak njaboot gi nga xamante ni saa borom dogal na ñu xam leen def ñu doy sëkk ci ne rek barab bi képp koo xamante ni saa borom dogal na nga teew fi te teew fi nañu fi war a teewe lépp loo ñaan saa borom mën na koo dogal loolu moo waral sunuy tànk ñu jóge Touba te bu doon fu sut fii it jaral nañu ko ndax pàkk bu barkeel la bu ñuy nangoo ñaan loolu moo waral sunu teewaay tey incha allah waaw jërëjëf sëñ Ibrahima Diagne ci kaddu yu am solo yooyu ginnaaw bi nga fi ñëwee ba teew fi noo gisee mbooloo mi ak bis bi nan nga ko gisee mbooloo mi ak bis bi ak ñaan gi nga xam ne ñoo ngi koy waaj. sant yàlla bu baax a baax ndax lépp loo xamante ne nii rek doon nañ ko fi séentu fekk nañu ko fi ndax fekk nañ fi ak mbaax fekk fi ak taalibe te loolu rek am solo fekk fi ñoo xamante ne ay julit xaqan moom la ñu fi fekk ndax dëkk bi ku fi teew rek xam ne ay taalibe ay julit ñoo fi teew te ndaje mu nekk rek loolu rek la ñu fay xaar wax dëgg yàlla am nañu mbégte ci teew geeg teewal gi macha allah yàlla na saa borom def tawfeexu ñu di ko teewe at yu bari mbégte rek la ñu fi fekk macha allah waaw mbégte rek lañu fi fekk. kon lan sëñ Ibrahima Diagne lan nga xam ne mën nga koo soññ ñi nga xam ne sañ nga leen a soññ ak ñi nga xam ne maas di toll ci yow ci buntu àdduna nga xam ne mën nañoo jëm ci weneen yoon lan nga leen di wax ci bis bu mel nii seen bis bi bisub daje la bisub fàttali nit ku baax lan nga leen mën a soññ ci lu jëm ci saa borom. waaw loolu moom ñu xam ne bis yu mel ne ku ci teewuti teew ci leneen ndax teew moom saa borom moo ko dogal ci ab jaamam képp koo xamante ni sunu borom dogal na nga aju ci Serigne Mor war ngaa jéem a xëñtu aw doxinam ndax jamono moo ko soxla surtout nag jamono jiñ toll ndax fi mu ne nit ki bu ñu nee sa maam wala sa wala réew maam wala ki dëkk ci gox bii
nii ak nii la meloon nii ak nii la doon doxe képp kuy ndaw ak foo mën a nekk ci àdduna aw ma jot wala dama jàpp wala damay liggéey du ngànt ndax ku fi teew bàyyi nga ay yitte bàyyi nga loo war a mën a def déedéet nag pas-pas ak yéene mooy tax nit ki mën a jëf nañu farlu ci bis yu mel nii di ci góorgóorlu sunu kemte lay kàttan ndax ku demut ci lii it dem ci leneen te leneen la ngay dem mën naa am ngërëmul yàlla newu ca kon nañu jéem a góorgóorlu ci anam bi bu dee ci ndaw yi it li ma wax rek muy ku demut ci lii di nga dem ci leneen sunu borom moo ñu natoo ak dem ñi fi teew yal na saa borom kattanal leen ñi nga xam ne nag saa borom dogaloon nañu bëgg a teew te mënuñoo teewit yal na yàlla defal leen tawfeexu bu ëllëgee ñu mën koo teewee waaw nañu ko fonk daal te gën a bàyyi xel bu baax a baax kon sëñ Ibrahima Diagne dégg nañ kàddu yi rafet na kon lan ngay tàggatoo mbokk yi nga xam ne ñoom nga fekk si fii war a jógewaat fii delluwaat Touba lan ngay tàggatoo mbokk yi nga xam ne moom nga fekk ci bisub ñaan bii xanaa sant rek santati ndax bi ñu fi ñëwee nit ñu fi teeroo dafa doy sëkk wax dëgg yàlla ci ak soññee rawatina nag xëy na bu ma ci tuddee kenn mu yóbbaale ñëpp muy Serigne Abdou Diouf mii nga xam ne saa borom def ñu boole ci anam yu bari mu ëpp may at te wàcce boppam ñuy waxtaan ci anam bu nekk mu di ma dolli te di ma soññ ci lépp li nga xam ne maa nga ca di ko ñaanal rek saa borom defal ko tawféex te fay ko xolam li ma koy wax rek xol bu rafet yombul jagleeg sunu borom la te saa borom defal na ko bu ma joyalee cant gi ci moom rek mu yóbbaale mbooleem ñi nga xamante ne nii saa borom dogal na ñu dëkk fii bu dee Touba ku mel ni Sëñ Xaadim Njaay bu ma ko ci tuddee mu yóbbaale ñëpp ndax bu ma xememee Sëñ Moor ba di fi ñëw bu mel ni Sëñ Xaadim Njaay ak ñeneen ñi nga xam ne ay magam ak i rakam bokk nañu ci li tax ma am xemem teefuk am njortu ne bu ma ñëwee fii lépp lu ma fi ñaan saa borom mën naa def ma am tawféex ji ndax loola rek laa dëkk ak ñoom seeni tànk bokk na ci li ma topp ba saa borom dogal ma ñëw fii ñëw naa fi benn ñaar maa ngi ñaan saa borom dogal ma ñëw fii yoon fekk fi mboolem ñi ma fi fekk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf Cheikh Ibrahima Diagne kaddu yi rafet na ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo yor jàmm te kum jàmmal nga am jàmm yàlla na yàlla def jàmm ci àdduna si yëpp ci barke borom Touba